Est-il possible qu'une femme tombe enceinte 4 mois après l'accouchement? maanaam li mu bëgg a laaj mooy est-ce que jigéen mën na ëmbaat ñeenti weer après bi mu amee doom? loolu lu mën a nekk la même sax ñetti weer après bi mu amee doom mën na ci ëmbaat si biir ñaari weer yi ci topp sax mën na ci ëmbaat. nañ expliquer lu tax muy ëmbaat ak yenn condition la war a mën a ëmbaatee. bu fekkee nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne itoo na vidéo bi. mbokk yi nit ko ëmb am doom est-ce que ñeenti weer après mën na ëmbaat? wii mën na ëmbaat bu fekkente ne nami nàmpalee baaxul parce que bu leen fàtte ne nàmpal bi jaar yoon day tax ku jigéen ki du gis règle maanaam ovulation mën na bloqué wu te su boobaa day mucc ci ëmb yu jegalante ndaxte loolu méthode de planification familiale la. waaye bu fekkente ne duy nàmpal normal jigéen ma fàttali ne mën a nàmpal lu mat juróom-ñetti yoon jàpp fukki yoon ak ñaar ci bés bi. bu fekkee nàmpal bi jaarul yoon jàpp leen ne ku jigéen ki à tout moment